asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV ñu ñëw ak yéen ci xibaaru bés bi tey yem ak àjjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weerum septembre ci kàddu gi ngeen ànd ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegoo ceeg Modou niki alxamis ca New York ba ñuy amal juróom-ñaareelu assemblée générale des nations unies yu ñuy amal at mu jot njiitu réew mi Macky Sall jiite tamit Union africaine ak njiitu réew bu France Emmanuel Macron daal di fay déggoo ci ab engagement ngir éviter lii di crise alimentaire bi mën a jur ci continent Afrique ay gàllankoor ca loole sax ñoom njiit ya fa daje woon di sàkku ñu dakal lii di guerre bi dox ci diggante Russie ak Ukraine gannaaw ba ko Pape Ngagne Ndiaye invité woon ci émission Faram Facce Barthélémy Dias député maire bu Dakar yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci groupe Futurs Médias ne dañoo ànd ak nguur gu Sénégal sa loolee sax Babacar Fall directeur des programmes bu RFM daal di wedd lu ni mel teg si di ŋàññi kii di député maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias teg si ne ko def nga fi fanweer ak juróom-ñaari émission ak groupe Futurs Médias teewul dañoo muñ sa ñàkk yaru ak sa ñàkk wax lu dëppoo niki démb ci alxamis bi ca émission bi ñu doon amal ca Sud FM député bi di Guy Marius Sagna di xam le ne donte xàmmeewuñu njiital assemblée nationale Amadou Mame Diop waaye dinañu géem nekk ak moom teg si ne lii di pal gi ñu ko pal ca boppu pencum ndaw yu réew ma jaarul yoon te it amul benn taarixu politique bu tax ñu war ko mën a teg ca pencum ndaw yu réew ma gannaaw ba ñu ko tuumaalee viol ak xale bu jigéen bi ko doon liggéeyal sa këram toll ci fukki at ak juróom-ñaar responsable APR bi di Sitor Ndour jiite woon tamit lii di kudd ñu tegoon ko loxo maître El Hadji Diouf bokk ci ay avocat am doon addu ci dossier bi ak sunu naataangooy Sénégal ne lu tax jàpp ñu Ousmane Sonko te jàpp Sitor Ndour xanaa viol du viol dong di kàdduy maître El Hadji Diouf avocat Sitor Ndour ngir lu gën a ñoŋal wala dem bekk dikk bi mbootaay gi ëmb transport urbain association de financement des professionnels du transport urbain AFTU ni ki démb ci alxamis bi daal di signé ab contrat ngir jot lu toll ci junneek ñeenti téeméer ci ay oto yu bees di gën a dëgg rek ni des na tuuti li di 7 places yi dootuñu daw ci tali bi ki ko xamle di Mbaye Amar njiital AFTU te it ne région bu nekk di nga jot quota bi nga war a jot biti réew ca Burkina Faso Gilbert Diendéré nekkoon jege ñaale Compaoré ñu daal di koy daan ñaar fukki ati kaso ak amaan bu toll ci 1 million ci suñuy koppar ba tey ca Burkina Faso ak procureur ba daal di daan fukki ati kaso lieutenant colonel Mamadou Bamba teg sa tamit amaan bu toll ci 1 million ci suñuy koppar ca Iran gannaaw faatu ko Mahsa Amini ñu tëjoon ko ca police de mœurs waraloon ñenn ci askan wi amaloon ab doxub ñaxtu ba jur ay jàmmaarloo ci seen diggante ak takk der yi ba am lu toll ci fukk ak juróom-ñaar ñu ci ñàkk seen bakken biti réew ba tey ca France ak Aminata Diallo di yëngu ci wàllum football ca France bàyyi nañu ko niki àllarba gannaaw ba ñu ko tëjee woon kaso ci lu soxal agression naataangoom bi mu bokkal équipe Paris Saint-Germain Khayra Hamraoui waaye ba tey mu nekk ci ab contrôle judiciaire ngir lu soxal enquête bi li moo fi ruse woon ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon ci soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegg woon ci Modou jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar